dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéene kaay xëy doo tàmbale ko quotidien yéene kaay naka dikkaat na ci ñaar fukki at yi nga xamante ni si gannaaw batalo Joola suuxoon na ci waxu Gambie naufrage de la justice nag la ko yéene kaay bi tuddee ndax yéene kaay bi ne booba ak léegi nag ñoo ngi xaar justice boo xamante ni si ba léegi naka gisaguñ ko déggaguñu ko ngir xam rek batalo Joola boobee ñi nga xamante ni ñoo di les vrais responsables ci jëye jooje nga xamante ni daanaka toog ay at a ngi nii booba ak léegi ñoo ngi ne parti pataaral témoin yéene kaay naka di témoigner nag ne ak respect yi nga xamante ni si jot nañoo àgguur ak témoignage reporter yi nga xamante ni jamono ji nag ñoo nekkoon naka di liggéey ci mbir moomee naka yéenekaay bi xëy na cee fësal lu bari Le Soleil yéenekaay ci la xëy ne naka ñaar fukki at ak nii gannaaw naka ba mu suuxee la Joola naka la douleur est toujours vive maanaam naqar ak tis bi naka bu saa si tembe askan waa ngi koy dund ndax bi leen naka cimetière maanaam sëg yi nga xamante ni naka foofu la ñuy jébal seen borom ñi nga xamante ni ñoo loru ci gaal googee yéenekaay bi naka xëy na dalal ki nga xamante ni mu di docteur Mamadou Saliou Diallo moom mooy directeur de l'office national des pupilles de la nation nee na les pupilles de la nation ñooñu naka jàpp leen booba ak léegi jot nañu tolloo ko 950 millions yoo xamante ni dañ leen koo jàppale yéenekaay bi ci la xëy fësal naka Les Échos yéene kaay ne naqar ak tiis woowee nag du fi gaaw a dañ 20 ans après gannaaw bi nga xamante ni batalo Joola suux na ci waxu Gambie yi ndax la mu yóbbu ci ay nit moo bari daanaka booy xool lu jege ñaari junne ci yoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan lu kenn mësta gis ci jamono jooju naka moo awoon Sénégal bato boo xamante ni dafa sotti woon bu fees del naka mujjee suux naka bu ñu bari ñàkk seen bakkan yéene kaay bi ne 64 di juróom benn fukk ak ñeent rek ñoo mujjoon a rëcc ci biir yéene kaay bi naka yéene kaay bi moo ngay xëy dalal naka ñi nga xamante ni moo di njabootu ñi laru le ñoom nag la ñu bëgg booba ak léegi moo di ñu fexe rek ba génne xottu gaal gi nga xamante ni si moo suuxoon booba ak léegi gisagu ko loolu rek la ñuy sàkku su ko defee nag ñu mën a dëjal ñi nga xamante ni si moo di seeni njaboot ñu bàyyi loolee te wax ci leneen te moo di wàllum politique nag ak enquête yéene kaay Mimi Touré naka génn na de niki démb naka jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi rébellion rek la inal dee indi ngir teg ngir jàmmarloo ñi nga xamante ni si moo di waa Benno Bokk Yaakaar Walfadjri yéene kaay ci la dikkaat nee na front contre Macky Mimi naka ubbi na hostilité ndax troisième mandat nee na amul xel sax mënu koo xalaat mën a warum xel wàllum yoon loolu nag amul dal ñu xamante ni si may na ko moom Macky Sall ci jamono jooju naka Benno ñàkk na li nga xamante ni moo di majorité absolue foofee naka ca assemblée nationale Sud Quotidien dikkaat ci leneen nee na Mimi se libère de Benno Mimi Touré naka jàppale naka bàyyi na Benno fintooni naka taxawee na nale naka gannaaw xeex bi nga xamante ni si ñoo dox seenu diggante L'Observateur nee na Mimi Touré naka la liste des listes naka moom moomee naka taxawee na écarté boppam ci Benno Bokk Yaakaar ne fi mu ne nii nag ëllëgëm la bugg a tabax ndax la mu gis naka xam na ni ab xeebeel ak ñàkk fayda dëgg rek la bugg a nirool critique yéene kaay ne Mimi yi naka boo moytul naka ab éternel frustré la nar a doon ndax niki démb naka la jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi wax na ni naka fintooni écarté wu na lii quotidien ci jamono jooje moom ca Kaolack ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar joxante loxo ay femme nag en bouclier contre Mimi Touré naka kon de mbir mi du tàmbalee neex de mbir mi kay l'info yéene kay wax na ko nee na Mimi Touré moom son la rébellion mbaalaam warum rébellion dëgg nag la indi ngir jàkkaarloo ñi nga xamante ni moo di waa Benno Bokk Yaakaar te bind yéene kay wax ci leneen te moo du Amadou Ba nee na ab ministre marionnette la ministre boo xamante ni si la place du gouvernement de Macky Sall moom ngir dajale ak patronat bi chef de l'état bi nag moo ngay paralyser ak sa capare li nga xamante ni moo di ay prérogative am Sadio Mané moo ngi wéy rek di xaatim boppam naka ci taarixu football bu Sénégal gannaaw bi nga xamante ni daje nañu ko Bolivie mu daal dee dugalaat ab bi Sénégal naka moom si jamono ji naka moo ngi waajal boppam bu baax a baax ndax Sadio Mané ak ñooñam naka fi mu ne nii wane nañ loo xamante ni daanaka mun a gum naa dal xel kon ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf bu ëllëg